li may wax rek moo di d'abord bu ma féliciter Côte d'Ivoire si seen qualification ba pare parce que il fallait que ñu qualifier pour Coupe d'Afrique bi gën neex li may wax rek moo di Sénégal la ñuy dajeel ñëpp xam nañ ni Sénégal seen xarañ li may wax rek si match boobu yàlla na nekk match bu nga xam ni dina neex loolu match bu nga xam ni bëgg naa ni spectateurs yi jël plaisir ndax xam naa ni Yamoussoukro lundi mooy nekk centre monde bi si àdduna bi yëpp donc li may wax rek mooy ñaari match yooyu ay éléphants de l'hospitalité la contre les lions de la Teranga du def lu dul neex ku xam diggante monsieur Alassane Dramane Ouattara mi waxoon bu ko Côte d'Ivoire gagné wul bëgg na Sénégal gagné ko donc mën naa wax ni monsieur Alassane Dramane Ouattara mooy dajante président Macky Sall te ñoom ñaar si match boobu match jàmm ak salaam rek lañ ci bëgg et que incha allah kii yàlla may ndam di rek ñoo xam ni noonu la mais yàlla na ndam li jëm suba Sénégal bi ma dëkk. waaw li may wax rek moo di xale yi fu ñu tegoon seen tànk buñ ko teggee nañu continuer rek et je crois que démb gis naa leen tey gis naa leen avant may ñëw macha allah bëgg nañu am nañu envie jox seen dëkk li ñu soxla muy deuxième étoile bi et je crois que ni macha allah nan leen ñaanal rek ñoom ñëpp ñu tal ko filet de lundi bu kenn dara jot ko incha allah ñu continuer si dynamique bi ñu nekk pour mën a am beneen victoire.